waaw mbokk yi kon ñu ngi leen di nuyu rek di leen ñaanal jàmm. Touba Cargo groupage defatina maninam ak yéen waaw ba xam ngeen ni tàggoo ngeen ak tàngoor yéen ak tàngoor ci seeni salon ci seeni chambre yéen ak tàngoor mani la jeex na tàkk ndax kat Touba Cargo wàccel na leen conteneur yu bees tàkk ci ay climatiseur yu am qualité ak originalité yii la climatiseur mani la yaay choisir waaye yéen ñi nga xam ne seeni évap dafa am problème te mooy li nga xam ne mooy seddal ba lépp ne guy boo ñëwee fii ci sunu conteneur danga ko am ci njëg gu xéwale lool sunu conteneur mi ngi fii ci diwaanu Touba Guyu Sew jokkool ak ñoom ci 77 190 93 wala ci sunu whatsapp di 0086 132 02 09 66 45 Touba Cargo groupage Beyti Fall yéen a fi ne. comme waxtaan wi tey moom waxtaanu lëg lay doon olof nee na lëg seen gudd nopp gàttu geen mën a daw xam ngeen li waral ñu bëgg di waxtaan ci xayawaan yi. xayawaan mooy rabu àll te rabu àll kat dafa bokk ci ñun lëg nag tey suñ ko dee waxtaanee am na njëriñ lool ci doomu aadama moom lëg waaw am na njëriñ lool ci doomu aadama maanaam bu fekkee ne moom digg laa baaxul waaw moom bu fekkee ne mën ngaa toog foofu gis nga yaram yi nga xam ne dañoo lakk nit ki xam dafa lakk bu jëlee derub lëg lakk-lakk ba fa mu nekk mu teg ko fa lu ci gën a gaaw derub lëg gis ma ko lakk-lakk yi nga gis nii moom karawu lëg waaw der ba moo ko li ñuy wax puloox ñoo ci yam ñambi xobi ñambi waaw lëg yàpp itam njariñ la ci doomu aadama mu yàpp la xam nga li ñuy wax wàllu articulation yii maanaam lépp luy lemoo waaw yii xam nga dañoo am ay liquide yu fa nekk yu manqué ka jeex te ñaari da ngay gis koo xam ne day xëy jàmbat yàpp lëg yu baax na ci lu ko day jëfandikoo xam nga lëg bokk na ci jur gi mën a dàq jur moom la waaw ay fukki doom ak ñaar rek kon jeex na ba pare day gas bokk na ci tam li gën a maanaam li ñuy wax noppalu maanaam noppal seen mémoire lëg bokk na ci moo tax boo ko dee lekk sa xel mi day dal maanaam kon yaa ngi mi ngi lay joxoñ wàllu xel te fii jamono tollu stress yomb yàpp lëg day dalal xel boo ko dee lekk da ngay am température normale yàpp lëg bu ko xale dee lekk aussi màgg gi day gaaw moom la waaw te nii bu xale dee lekk màgg gi day gaaw bari na ci secret yoo xam ne sax boo amee xale te bañ dara maanaam soxla ko ci yu bon utal yaxub lëg rek nga takkal ko defal ko cëwri takkal ko cëwri nag mooy téere su tuuti wekkal ko ci baat bi kaaraange la ci xale moom lëg xos la ba tey xos waaw xos xam nga ko. waaw ñu maam bu ne ji gerte. waay aroon saa ji jàmbar la góor xam nga li nga xamante mooy xos bopp ba boo ko amee baax na soo amee ñeenti tànk yi baax na ñeenti tànk yi fi wëq yi nga dagg ñaari tànk kanam yi daa nga ko wëqi ginnaaw yi takk ko ci sagar doo ko ca jiw wa waaw day tax tool boobee day naat day gaaw nawet boobee day gaaw ci moom def nga ko loolu kii man la waaw kon gis nga lëg bokk na ci lëg tam boo bëggee marchandise mu jar fi mu dawee fi mu ne waqit nga tubb suuf soosee boo demee ba gis marchandise mu dëgër mënta jar yaa ngi dégg wis ko ci rek nga xool waaye déedéet suuf sa waaw fu mu ne waqit xam nga yenn saa yi da nga dem ci àll bi di laal ngeer yi ba lëg départ fa mu départ rek tubbal suuf soosee marchandise mu yëpp boo bëgg mu jar bu dee oto la bu dee kër la boo ko fa sottee day daal dem day jar daal laa bëgg a wax waaw
am na ci beneen safaan waaye boobu kenn du ko wax waaye bu dee ci njarate loolee laa wax day daal di jar genam boobu tey genub lëg ba tey boo ñëwaatee ci reen bi ñuy wax reenum ngeer ak reenub sexaw nga boole leen def ko ci bagage yoo bañ mu génn sa loxo yaa ngi dégg dana daal di barkeel waaye bagage boobu daal du daal di génn sa loxo waaw loolu ma la wax boo ko jëlee boole koog reenu ngeer bi ak reenu sexo bi ak génnub lëg bi takk ba mu dëgër bagage boo bañ mu génn sa loxo rek xam nga nit ki mën naa am oto mu ne oto bi de bëgguma ko ñàkk misaal la ci li may wax rek bu dee kër nit ki mën naa am kër munu bëgg maa ñàkk kër gi léegi lépp loo xamante bi yow bëggoo koo ñàkk def ko foofa wala bon na ci sama kon jeex na ah waaw loolu leneen la bagage beneen bi si topp mooy nit ku bëgg bari karaw nay lekk yàpp lëg waaw bari noo xam ne karaw rek moo leen manqué ku bëgg bari karaw nay lekk yàpp lëg boo ko dee lekk da ngay bari karaw yaa ngi dégg waaw xayawaan dafa yéeme waaw xayawaan dafa yéeme lu yéeme la moo ci nekk. parce que moom lëg lu bari karaw ndax buy jur. waaw karaw gépp lay xus laltaayee ko doom yi te balaa am semaine lépp ñëw. laa ilaaha illallah xam nga noonu nga ko waxee noonu la demee fi mu toll nii ba buy jur. li joxe tegtal ne lëg gi am na doom. mooy biir ba day ok ngir lan ween lay bëgg doom yi gis ko ndax dafa bari ay ween yi lay bëgg liir yi gis ko léegi karawam yooyu nag bu bëggee mel ni moom day jëfandikoo yàpp lëg képp ku bëgg karaw bu ko dee lekk rek da ngay gis ne yaram yëpp karaw lay doon kii lekk yàpp lëg lu bari day bari karaw te nii bu ko xale day lekk yaa ngi dégg balaa àgg ci fukki at rek da ngay gis partie war a am awar ak karaw day tàmbalee am noonu lay demee kon loolu daa mat a am xol daa mat a bàyyi xel lëg tam néewoon na nga gis ngemmenam li ñuy wax ngemmen mooy maanaam ànd bi waaye koo am itam nag ma ci bàyyi xel am naa ci soxla lool ànd lëg lu am solo gi noonu ci nit su ko defee ngeen xam ne kon lëg sunu borom daf ko barkeel su ko defee nag njëriñ la mi ba loolu yëpp ma wax bokk na ci waaye foofu la ñuy teg suñu baaroom rek ngir yaatal gi day xaw a metti waaye dañoo bëgg rek xayawaan bu nu indi rek wax leen ca la cay secret ngir nit ñi mën koo jëfandikoo ndax yàlla indiwut rabu àll rek mu doon neen ci ñun mu doon loo xam ne dañ koy xool bu jeexee jeex na déedéet bépp xayawaan boo gis am na secret kiy lekk rabu àll ak ki ko dul lekk saa bu ñu taxawee nga xàmmee ko rabu àll lekk ko dana tax a gudd fan rabu àll lekk ko dina tax a am wërsëg tawhiid rabu àll da koy joxe ngëm rabu àll da koy joxe moo tax nit ku nekk nag war ngaa bàyyi xel ci rabu àll di def jàngat ci moom ndax bu ñu jëlee exemple ci baaxooñ rek doomu aadama xamutoon suul nit ba baaxooñ moo ñu indil histoire bi bis dina ñëw dina jël baaxooñ aroon mii dina jàpp baaxooñ teg ko sama kanam moo waxtaan ci. sëñ Malick baaxooñ yomb naa jàpp. ah yow la yaa ko jàpp waaw gis nga léegi fi mu doon nii kooku daal suñu aroon kon mbokk yi ñu teg foofu suñu baaroom ci lëg ba beneen jamono ñu àggalewaat beneen xayawaan temps yi moom xayawaan lañ jël moom rab àll rek waaw. waaw tabarkalla dinañ dem sax ci àll bi. waaw. xool yëpp yi. ay kéwal ak ñoom seen yëpp. jeex na. kay sëñ Malick. ah jeex na. ok tabarkalla. barakallah. mi ngoog. jërëjëf. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo